yéen kay ñand ci ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca yëglekaay yëpp tey ji ci Sédhiou lañu yeewoo ginnaaw conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall man ka fay amal jamono ji bés bi la journée 400 milliards ke la njiitu réew Macky Sall jël teg ci kaw table gi jagleel ko Sédhiou jëm ci programme d'investissement triennal 2023 jàpp 2025 lii ñu ne déet na waaye mu jël pont Marsassoum dippee ko Famara Ibrahima Sagna pont Temento mu tuddee ko Balla Moussa Daffé te dogal yi yëpp ma nga tukkee ci conseil présidentiel bi ñu amal niki démb waaw le témoin ne njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam dëgg kay mooy soppi xar kanamu Sédhiou bi nga xam ne bokk na ci diwaan yi gën a dellu ginnaaw gën a ndóol ci Sénégal l'observateur ne Macky Sall kay njiitu réew mi 18 la woote di waa sapeur pompier ngir ñu wàllu Sédhiou ginnaaw fukki mesures ak juróom-ñett yi nga xam ne sapp na ko ngir suqali dëkk ba enquête xëy dippee 18 mesures yi les 18 commandements de Sédhiou ginnaaw conseil présidentiel bi ñu amal niki démb ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall yëglekaay bi ne 400 milliards ke lañu natal Sédhiou te priorité nag ma nga jëm ci wàllu kaaraange désenclavement ak dem beeg dikk bi ci fleuve bi Moustapha Ba ci laas ne 200 milliards suñu koppar lañu dugal ci Sédhiou diggante 2013 jàpp 2022 les économies njiitu réew mi Macky Sall 400 milliards ke la teg ci kaw taabal gi ngir Sédhiou génn ci jafe-jafe yu mu nekk réew mi quotidien milliards yaa ngay taw ca Sédhiou te bëgg-bëgg Macky Sall njiitu réew mi du leen dul fokkati bët saalumu Sénégal ci loxo Ousmane Sonko njiital Pastef ginnaaw ndam li nga xam ne Ousmane Sonko ak waa Yewwi am nañ ko ci élection locale yi duma leen ba jëlee seen bopp nduli leen ci élection législative yi ñu génn source ne ginnaaw Fouta kay Macky Sall njiitu réew mi bëgg-bëggam dëgg mooy Sédhiou léegi doon titre foncier le mandat ne Sédhiou kay daa feebar daa wopp ndax dëkk ba dara amu fa li waral nag 400 milliards yi Macky Sall teg ci ko taabal gi ngir bëgg lépp soppeeku Bougane Gueye Dany ci la Tribune ne tournée économique yu Macky Sall yi du dëgg du yoon te nag daa war a dàq ginnaaw benn at rek de suñu diggante ak élection présidentielle njiital gëm sa bopp ne lii lépp nag du leen lurul te xel ak ndax partenaire extérieurs yi ndax loolu rek ko tax a jóg moom njiitu réew mi Macky Sall moom Bougane Gueye Dany yamu ca ndaxte nee na bu dee Macky Sall njiitu réew mi daa yaakaar ne ba tey mi ngi ci xolu sénégalais yi billaahi mi ngi nax boppam njiital gëm sa bopp ne bu dee njiitu réew mi Macky Sall mobilisation njaga njaay yi ak gaay yi nga xam ne leen dafay junni wala boog ñeenti téeméer ngir ñu dikk mobiliser loolu la yaakaar ngir sapp ñetteelu mandat ci boobu réew Sénégal naka leen loolu du jàll ndax ñetteelu mandat moom déedéet Bougane Gueye Dany ni Union européenne ak États-Unis bu dee nag ñu ngay jóg saa su nekk di nakarlu coup d'état yi nañu wax Macky Sall njiitu réew mi ngir mu tënk ci constitution bu Sénégal l'évidence ne bu dee ndaw yi sénégalais amuñu xëy lu ji njaak FONGIP ANPEJ Prodac DER ñoom ñooy njaak ndax daanaka kuréel yi amuñu fi benn jëriñ laa lay wax nii ndax yële kuréel liñ leen doon doy ci boppam la ñu gisul ndax ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi tey la wàllu gën a aay bés bi la journée AFP parti socialiste PITLD ak AJ ana fan lu ñu nekk ñoom parti gauche yi ginnaaw coow ñetteelu mandat gi jàbbaajoo ngi ci réewum Sénégal yëgle kaay groupe immédiat bi ne parti kay parti bi kay la ñu maye ndax lu coow li bëri nga yëg nga ñàkk yëg kenn déggu leen ci te moom parti yëpp di AFP di parti socialiste PITLD ak AJ ñu doon xeex ñetteelu mandat bu Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade Sud Quotidien société civile bu Sénégal kay waxtu seen bëgg-bëgg dëgg mooy ay élection yu jaar yoon ba noppi lépp leer ba tax ñu ngay dox tànki jàmm ngir woote waxtaan wu rëy diggante ñi seeg géopolitique bi ak nguurub Sénégal bés bi la journée société civile kay ma ngay yëglu ginnaaw élection présidentielle yi teru ci réew mi ak parrainage bi suusoine société civile bu Sénégal kay fanweeri juróomi recommandation la ñu sàpp ngir élection yu dal te leer te coow du jib libération ne kilifa ñuy dénk ñun rek njaay mi ci Sénégal amal nañu benn opération ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ca Pikine Guédiawaye ak ca Tëngéej te jubluwaay nag mooy xool ñan ñoo tënkul ci ndogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko ba wàññi njëg yi nag ñoom ñëpp lànk ba banku yëglekaay bi lu toll ci 90 commerçants la ñu convoqué ndax ñoom ñëpp tënkuñ ci ndigal li te ginnaaw opération gaay saisir nañ fa ay tonne suukar ay tonne ceeb ak i butéelu gaz yu 6 ak 9 kilos La Tribune ne wànci luyaas bi ci Sénégal niki tey jii lañ koy door ci réew mi waaye nag yëglekaay bi nag nee na lii nag beneen taxel la door dëgg bu njiitu réew mi Macky Sall jëm ci askanu Sénégal ndaxte yëglekaay bi nee na mesures yi du mujj fenn laa lay wax nii l'observateur xëy di ñu nettali ay dëkkandoo yoo xam ne bés bu nekk ñu ngi koy daj seen biir kër yi am na sax kenn koo xam ne nee na seen dëkkandoo bi da yar ay mbaam xuux fi ñu dëkk waa lii tamit mbaa jàmm la libération ne Azoura Fall mi ñu fëggoon mandat de dépôt dañ ko mujjee rawale urgence ci hôpital principal bu Ndakaaru les économies daan yi laloon ci kaw Maître El Hadji Diouf tegg nañ ko léegi nag juróom-ñetti weeru sursis lañ ko fëgg tere ko itam mu wax ci coowal Sweet Beauté bés bi la journée ginnaaw daan yi lépp tegg nañ ko Maître El Hadji Diouf nag léegi mën na wéyal liggéeyam laas ne lu ëpp ñeenti téeméeri nit ñoo toog di xaar ku leen opéré ca QMO lii ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Sa Thiès ak Reug Reug gars yi waajal nañ seen bopp ba noppi te lépp dina leer juróomi fan ci weeru mars gi ñu nekk te ñoom ñaari mbëri ni ngi tey ji la ñuy amal seen open press laata seen jàkkaarloo te CNG 8 mars gi ñu dëgmal l'observateur ne musiba dëgg moo am ca Ndar géej ndax benn waay bu mandi bay tërëf moo jël jaasi dàq ji yaa ji ngir jël bakkanam may da ngay seet loolu